Porokhane Couture kër jeeg yi ak gentleman yi ku bëgg lu baax demal fi nga xam ne mooy Porokhane Couture ay yére ay dàll ay accessoires yu am classe waaye yemul foofu rek madame Ndiaye nee na xale bu jigéen bu bëgg xeeñ lu neex bëgg def fraîche def jongoma demal ci cosmétique bi mu jaay la ay parfum de haute gamme sa gamme yi nag benn la fi. Porokhane Couture c'est madame Diagne moo ngi nekk Pikine Icotaf ci tali karo bi woote leen gaaw ci numéro yi 77 712 08 08 77 404 51 38 wala ci 77 570 87 86 Porokhane Couture daal moo mëne. Asalaamaaleykum téléspectateur Oxy 7 TV rawatina ñuy di ñu suivre ci oxy7.net ñoo ngi leen di nuyu di leen ziar comme niñ leen koy diggee woon saa su nekk chaque lundi ak mercredi dinañ leen jox li nga xamante ne mooy seen thème du jour. waaw balaa dara balaa ñëw tamit ci thème bi ma bàyyi sama ki nga xamante ne mooy sama naataango sama góor gi seen jiiri maa ngi leen nuyu di la ziar. ñu ngi lay fay soxna Ndeye ñu ngi nuyu ñëpp di ñaan réew mi yàlla su borom doole jàmm. amiin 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 di siyaare bu baax a baax xalifa général kulli murid Serigne Mountakha Mbacké moom Serigne Bassirou di ko ñaanal suñu borom guddal fanam wéral ay cëram woyofal yan bi lool ci kawam. amiin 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 ak xalifa généraux yi nekk ci réew mi yëpp di leen ñaanal jàmm. amiin amiin di leen delloo nuyoo bu baax a baax. merci beaucoup jërëjëf sëñ Diéré comme ni ma leen ko waxee woon xanaa di ñaanal ñi nga xamante ne ñoo tëdd ci lal hôpitaux yi rawatina ñi nga xamante ne ñoom la caabi féete ginnaaw waaye tamit duñu fàtte mbokk suñu kilifa diine yi ñoom ñoo ngi leen di ñaanal saa su nekk waaye tamit di sàkku ñaan si ñoom waa tamit nii lay demee saa su nekk tey ji moom ñu xëy ak mbégte kontaan ndax gis nañu démb Sénégal moom xol yëpp a neex ñëpp a kontaan ndax li nga xamante ne mooy suñu gayndee lu ñu andi démb mu doon loo xam ne namoon nañ ko torop waaye tamit doonoon na loo xamante ne victoire boo xamante ne bëggoon nañ ko képp koo xamante ne que mu ngi soppee gaynde yi rawatina koo xamante ne supporter sénégalais que Famara Diédhiou moom i tamit moom mi nga xamante ne moo tijji li nga xamante ne mooy match bi vraiment mu doon koo xamante ne daf ñëw jigan jigg nañu parce que ba mu dugalee ba léegi tax na ba ñu am ci ndam macha allah yal na jëm kanam moom la ñuy ñaan saa su nekk waaye seen jëli comme ni ma la ko waxee sànq sama thème du jour be comme da nga xawoon a jàpp moment boobu amoon foo demoon dañoo ñëwaat ci li nga xamante ne mooy thème bi ma fi doon wax mooy am jëkkër am far parce que bëri na ñi nga xamante ne dañu maa def contact ne man Ndeya ma sañoon thème bi nga xuusu ci loolu ay góor kese la mais kenn ku jigéen nee na ma dama bëgg tamit nga wax ci lan mooy cause bi parce que bëri na li nga xamante ne góor yi ñoo koy jox ñoo koy yóbbee jigéen yi ñu koy def maanaam ñooy yóbbee seen soxna yi ñiy def naka sudul noonu parce que bëri na góor yoo xam ne dañuy takk seen soxna ba pare duñu leen satisfaire duñu leen jox li nga xamante ne moom la ñu bëgg rus nañu li nga xamante ne mooy tas rus nañu ñaan baat waaye rus nañu dellu seen kër ndax dañuy bëgg rek toog ak xool njaboot ji looloo tax léeg-léeg tamit nee nañ dinañ leen jaral tamit ñuy dem wuti ji li nga xamante ne moom la ñuy am bànneex moom la ñuy am fële ci biti donc mu doon loo xamante ne rafetul tamit rawatina li nga xamante ne mooy lu jëm ci diine seen jiiri diine bugg ko yàlla bëgg ko gisuma ci sax benn diine sax bi ko bëgg mais man nee naa bépp jigéen boo xamante ne que am nga jëkkër joxu la li nga xamante ni moom nga bëgg amoo ci benn satisfaire ci moom da ngay wutu solution kilifa yaa ngi fi ñu leen mayoon yaa ngi fi kuñ la bàyyi lee ngi fii sa yaay ngi fii sa papa ngi fii bu fi nekkul say mag papa ngi fii waaye say rakk papa parce que kilifa yi tamit foo ñu boole leen ci sëy bi seen njiiri mu doon loo xamante ne il faut ñu koy waxtaanee bu lu ñu dul waxtaanee rek day déborder day andi loo xamante ne que jafe-jafe ci biir néegu sëy mais
nekkul loo xamante ne solution la pour nga dem wuti ci biti non non da ngay wut li nga xamante ne mooy li yàlla bëgg ak yonent bi bëgg mooy ñaan baat mbaa nga wutu loo xamante ne dem wuti ay kilifa ñu toog waxtaan ku góor ki soit ñu mun a consommer bu baax seen mariage seen jiiri. waaw soxna Ndeya macha allah thème bi nga indiwaat tey. thème bu am solo la li tax mu jàll mercredi bii paase. nit ñi ñaanaat ko. xam naa soxal na nit ñi. soxla nañ ko torop. waaw maanaam li nga wax dafa leer ndax bari na ci réew mi ñi am jëkkër am far. waaye loolu boo ko gisee sëy daa bari li ci laxasu bu baax a baax. ndax sëy li ci laxasu mooy comme ni nga ko waxee léegi rek am na ci ñoo xamante ni seeni jëkkër du leen mënal seeni soxla yu bari. duñ leen satisfaire. am na ñoo xamante ni seeni jëkkër maanaam seen am-am soxna si moom ay bëgg-bëggam mooy bari ba nga xamante ni. du doylu li muy soxla lépp rek jëkkëram matewu ko mooy tax muy dugg ci yéen ñi. am na ci ñoo xamante ni ci ndëgër laay kër gi la xaw ma ba xam comprendre nga li may wax. comprendre naa maanaam ci biir néeg bi rek. waaw waaw. ñu ci ñoo xamante ni li ñuy soxla tamit seeni borom kër moo leen ko mënalu moo tax ñuy bu fekkee mës nanoo sëy feneen ñu ci bari da koy am. léeg-léeg nga gis soxna soo xamante ni day njëkk a sëy fenn jëkkëram doon góor dëgg. waaw bu fa jógee di amaat ak keneen la mu daan gis fee du ko gis fii. voilà mu ngi noonu. bu ko defee nag. du am lu ko doy. waaw bu bëggee lu ko doy rek day woo jëkkëram ji njëkk ja parce que Sénégal lu ne nga fi gis. mu ngi fi ampagaay. mu ngi fi ampagaay. ci réew mi boog laay wax. ci réew mi mu ngi fii. waaw léegi nag loolu bu la dalee yow ku jigéen gi. yow yaa war a am ngor. surtout maa jigéen dafa war a wàññi ay bëgg-bëggam. yàlla moo bind te yemalewul. sa borom kër suñu borom mën na koo xéewal a tey mu yor ay xéewal loo soxla mu dimbali waaye bu ko yàlla na toog lu mu am rek war na laa mën a doy. ba bu ko soxlaal fenn te nga wàññi say bëgg-bëgg. jigéen nag xel mi moo gàtt te am na ci góor ñoo xamante ni jabaru jàmbur la ñuy gën a wër boo waxee ñu ne jabaru jàmbur cala loolu lan lay wax. loolu la ñuy wax waaw loolu la ñuy wax jabaru jàmbur cala te yonent bi nee na laa yahillu damu imriin muslimin illa bi ihda salaasin aseequ zani nee na jeeg buy njaaloo ku am jëkkër ba pare di njaaloo bu la fekkee ñoom ñaar ñëpp dañ leen war a tëral ci penc mi ray leen loolu amul sax négocier. buñ leen bettee. waaw dañ leen a war a tëral ci penc mi ray leen. waaye dama daan dégg ñu ne buñ leen bettee day doon ñetti nit wala ñeenti nit yoo xamante ne waaw yu maandu maanaam ñu bokkul fu ñu jógee. waaw loolu yombul jamono yi. loolu yombut kon yàlla mën a suturaal doomu aadama. waaw kon yàlla daa mën a suturaal doomu aadama. te loolu yombul. waaye nit ku nekk yaay xam sa bopp. mu ngoogu nit ku nekk yaay xam sa bopp am na ci loo xamante ni boo ko defee xëy na yaa ngi defe ni suñu borom gisu la mën nga koo xëy dem def ko ñu nga dem mooy ji yàlla ñu jox la xaalis nga ñëw di ko joxaat sa njaboot. mu doon loo xam nga xool sa jëkkër mu leer na tey mooy nga ko. waaw loolu dara ginu koo ñaaw. dafa metti sax. loolu dara ginu koo ñaaw nga xool sa jëkkër mu leer na kii. tey jii moom kii mooy naa ko. waaw tey kii mooy naa ko loolu dafa ñaaw soxna Ndeya. rafetul sax te jigéen saa su gën a yokk bëgg-bëggam rek pour mu def naka su dul noonu. am na ñoo xamante ne ñoo am ngor lan nag. am na jigéen ñoo xamante ne bu mu doon ñàkk ba duñu am luñ reeree dañuy téye seen ngor. ndeysaan loolu ci deret la. am na ñoo xamante ni duñu mooy yàlla. déedéet waaye li xewoon bu njëkk. ak léegi moo bokkul soxna Ndeya. moo bokkul seen jéeri. mu doon loo xamante ne que góor yi ñoo ngi koy jooy. ma nee naa mooy sa jëkkër defe naa na ko góor def moo gën jigéen di ko def parce que si jigéen la gën a ñaawee seen jéeri. waaye tamit ci góor tamit rafetul de. parce que njaaloo moom njaaloo la. njaaloo la waaw ñoo bokk ci benn atte. waaye seen jéeri dafa am ci li nga wax loo xamante ne man ànduma ci mooy lan danga ne wàññi bëgg-bëgg parfois dafay am ñaari chose ñaari affaire mooy am soit ku jigéen ki mu ngi dem njaalo ji parce que jëkkëram mayu ko li ci biir maanaam satisfaire ko jox ko li nga xamante ne moom la bëgg parce que jigéen dafa am lenn lu koy manqué ci biir néegu sëyam
ci biir néegu sëyam ca kaw lal ba bu amee lu ko manqué rek bu ko góor bi ku góor ki de bu ko ci mënalul dara rek jeex na foofu moom y a un problème y a un problème. deuxième bi mooy bii moom jigéen bu ko tàmm rek yow am nga problème bii jigéen bu ko tàmm rek am nga problème parce que am na du neex ba nga am ngor. jigéen bu tàmmee xaalis du am ngor pour mu war jëkkëram lu ndaw la pour mu war ku mu nekkal lu ndaw la du xool sax li nga xamante ne mooy sama diggante ak ki nga xamante ne moom laa nekkal du xool ci loolu day xool ni nekk parce que tey aw ma dama ko war a wuti moo tax quand il s'agit de l'argent jigéen du nekk war nga cee mën a am ngor sa jëkkër boo amut comprendre ko bu yoree ngeen ànd si wëy di defar ba mu baax su amut boo mënee lijjanti ci lijjanti yoo xamante ne que na doon lijjanti boo xamante ne na rafet parce que ëllëg a tax seen jéeri. waaw nga bëgg-bëgg tamit warut a tax ngay jëf ne ko su dul noonu. waaw may ngay jaay sa ngor rek mooy li may wax. ndax alxuraan nee na azani wa zaniyat fajlidu kulla waahidin minhumaa mi'ata jaldatin njaalookat bu góor bi ak bu jigéen bi muy fii di fële ñu dóor la fii téeméeri yat nag moo gën nga bàyyi ba dem yow mal xiyaam suñu borom di la fa dóor téeméeri yat njaalookat bu góor bi bu jigéen mooy ku am jëkkër ak ku amul jëkkër lépp la ci wax. kon ñoom ñëpp ñoo yem ci benn ñëpp ñoo bokk àtte ku am jëkkër moom dan ni la bu la bettee dañ leen war a rey mais njaalookat bu góor njaaloo nekkul ñu ñëw tooñ la rek ngeen am ci doom même bu ngeen ci amul doom bu ngeen njaaloowee téeméeri yar war na la yoo xamante ni nga woote fii ñu julli àjjuma ba pare imam bi annoncé ci rajo jàkka ji ne am na kun fi war a dóor téeméeri yar tey daa njaaloo bu dee fii bu ko defee imam bi ne ku ko mën a teewe na nga ko teewe ñëpp taxaw ñu wane ni kii daa njaaloo ñu dóor ko téeméeri yar boo demee fee suñu borom mën la koo jéggal nit ñi nag rey nanoo loolu def ko fii bu ëllëgee nag mooy gën a métti malaaka yi ñoo la koy dóor kon nit lu mën a xew téel sa ngor maam sa bëgg-bëgg sax bu la ëppee jiitalal suñu borom rek xam ne yàlla la ko teg mais sa jëkkër yorul lii tax na rek yorul lii li nga bëgg faju ko nga dem njaaloo ji ah non déedéet soxna Ndeye. seen jéere bari na jigéen yoo xamante dañuy sëy ngir venger wu maanaam dañuy sëy ngir fayantoo. fayantoo mooy maanaam di nga gis góor bu doxaan xale bu jigéen bi ba ku jigéen ki dem ba ñoom ñaar ñu génn maanaam ay weer ay at sax laay wax. mu ne ko fi ñuk dem wuti moromam. dem wuti moromam takk ko andi ku jigéen ki dina def lépp loo xamante ne que pour ku góor ki takk ko. maanaam bu ko takkee andi ko ci biir kër gi loolu bu sëysee doonul loo xamante ne mbëggeel la parce que gis naa ko ma li may wax ni gis naa ko bu baax te li may wax am naa ci seede bu wóor bu leer nañ. parfois aussi sa njiiri parents yi dañ ci am part de responsable mooy yaay góor yi parce que bari na góor boo xamante ne am na góor boo xamante ne nee na ma soxna Ndeya ma dama am sama soxna taxu ko mu nekk xale bu ndaw ba ma ko àndee présenté ko sama yaay ak samay sœur lu ñu ma njëkk a wax mooy dafa ñaaw rafetul kee ko dàq te nga bàyyoon kële te pourtant kee mu ngi leen doon may xaalis mu ngi leen doon di defar mère bi léegi ba mu àndee kee amul moyen boobu waaye am na ngor toog ci kër gi te sëy te yàlla rek a tax di toppatoo njaboot waaye di toppatoo ki nga xamante ne mooy borom këram yaay ji fexe ba yóbbu ku góor ki sëriŋutu ko moom ak ku jigéen ki fexe ba sëy si ba ñu takkaat ku jigéen kooku mooy ku mu wàccoon ba mu ko àndee ci biir kër gi kooku ñëw rek problème ci kër gi di xeex chaque jour di xulloo chaque jour di def ay saafara chaque jour mais tey jii ku góor ki dem na ba finalement dafa mujjee rëccu li nga xamante ne takkaat na mooy xale bu jigéen boobu takk na ko dafa mujjee rëccu parce que nee na ku jigéen ki yemul ci moom mu ngi ak keneen te loolu yëpp mooy ki leen daan defal teraanga waaw mooy ki leen daan defal teraanga lii yëpp sama yaay moo ma ko yóbbee moo ma topp sëriñtu ma yóbbu xale bu jigéen bi def ko yóbbu ko ci sëriñ ba ñu sëriñtu ma ba ma mujjee takk xale bu jigéen ma yaakaar ne peut-être su ñëwee sëy si dina ma sëyal te yàlla rek a tax waaye moom itamit ku góor ki ne li ma ci gënoon a dugal mooy ndax sama yaay dafa bëgg xale bu jigéen bi ma topp sama mbëggeel yaay ne xaaral ma takk ko comme sama yaay bëgg na ko xaaral ma takk ko mu takk ko ci biir kër gi andi ko ci biir kër gi problème bi chaque jour problème léegi ku jigéen ki dem nañ ba ku jigéen ki xam nañu ku jigéen ki yemul ak jëkkër ji moo dem ba xam ne ku jabar ji yemul ci moom mu dem ba am ay preuve na ko wàcc waaw na ko wàcc man su ma demee ba am ay preuve xam ne yow yemoo ci man dama lay wàcc
parce que loolu baaxul sax yow ki ci ku góor gi. mais nag seen njëriñ loolu tamit parents yi am nañ ci am kii yaay yi suñu goro yi am nañ ci part de responsabilité. ak njëkk ak njëkk yi responsabilité yow ku góor gi yaa ko fa takk yaa ko indi sa kër yaa ko yilif tey sa yaay yow ku góor gi sa goro mënul ñëw di fase boobu bu la ñëwee ne wàcc naa la fase boobu balaa bulul ku yow borom këram donc yaa ko mën a fase mu jeex. man su ma demee ba sama soxna ma gis ci moom sama xel dalatul ci moom may sikki sàkk bu génnee sax sama xel du dal dama lay woo ñëpp ñu tàggali ko ci jàmm. waaw wàcc ko mu dem parce que confiance moom bu amul ci diggante moom bu yeboo ku ci nekk na dem yoonam. moo gën ku nekk na dem yoonam parce que sinon gaañante day am. loolu daa baaxul cax si sëy ndax ngay tëdd ak sa soxna bu jógee dem nag su du noonu ñëw dafa baaxul mun ngaa xëy sax di wuti doog a am ndax jigéen moom lu ne mën na koo waxal. ba mu des dem di mooy borom këram loolu moom dafa ñaaw rafetul baaxul ci société bi ndax ko boo ko defee rek say doom plus tard bu nu màggee ci tànk yooyu la ñuy jaar jigéen dafa war a gàtt tànk fu mu jëm di tàggu borom këram wër ta dem sax génn kër gi te tàgguwul borom këram. surtout loolu. ndax nee naan boo ko defee malaaka yi dañ lay muul ba keroog ngay ñëw. xoolal ma lii rek. waaw te bari na Sénégal nag jigéen ñoo xamante ni bu ñu sañsee xanaa bu ñuy génn. waaw surtout loolu. loolu du yoon. dafa jëkkër ne ci kër gi. waaw kon li ngay sañse wanatoo ko sa jëkkër. waa mbedd mi nga koy wan. loolu dama la siy fekk mais nañ dem seeti waa Porokhane Couture après ñu dellu si waat. Porokhane Couture kër jeeg yi ak gentleman yi ku bëgg lu baax demal fi nga xam ne mooy Porokhane Couture ay yére ay dàll ay accessoires yu am classe waaye yemul foofu rek madame Ndiaye nee na xale bu jigéen bu bëgg a xeeñ lu neex bëgg def fraîche def jongoma demal ci cosmétique bi mu jaay la ay parfum de haute gamme sa gamme yi nag benn la fi. Porokhane Couture c'est madame Diagne moo ngi nekk Pikine Icotaf ci tali karo bi woote leen gaaw ci numéro yi 77 712 08 08 77 404 51 38 wala ci 77 570 87 86 Porokhane Couture daal moo mëne. waaw comme ni ma la ko waxee seen ji toujours téléspectateur Oxy 7 TV di leen fàttali saa su nekk yéen a ngi ci Oxy 7 TV rawatina oxy7.net di leen jaajëfee yéen yi nga xamante ne chaque jour yéen a ñuy teewee di leen ju ñu ñaanal waaye tamit di ñu encourager saa su nekk comme ni ma koy waxee di leen ne ñooñu seen émission toujours émission thème du jour tey ji ñu andi leen thème bi nga xamante ne moom ngeen laajoon. laajaat sax laay wax ñu andiwaat ko ci plateau bi fas yéene leeral fas yéene wuti solution yàlla rek a am solution waaye ñun tamit dañ ci wax voilà mu ngi noonu bu ko defee comme ça waxtaan bi gën a neex seen jéere nga ne soxna yi dama ni soxna yi bari waa na ci ñoo xamante ni bu ñu sañsee rek danoo génn maanaam loolu kon ñi ci mbedd mi ngay wan sañse te sa jëkkër moo li ngay sol moo la koy wutal di def lépp. nan ni tàmm di sañse di ko wan seeni jëkkër. ak photo waaw mu ngi noonu. wala bu ñuy sinab rek la ñuy sañse. gis naa ko koy def nag. yaa ngi may dégg loolu boo koy def nag en général sa jëkkër dina génn léeg-léeg gis koo xamante ni day luqi batam de. waaw da koy loolooy indi jafe-jafe. waaw da koy jommal te taamu nañu jigéen boo xamante ne mi nekk si biir këram. ba gannaaw ba nga defaree sa néeg ba mu baax defar kër gi ba mu baax yaa xam sa appartement moo xam sa néeg boo munta am rek l'essentiel na lépp rafet na cuuraay bi neex kër gi neex xeeñ lu neex waaye tamit taamu nañ tamit jigéen dafa war a set di sangu ba set solu di teeru sa borom kër jàkkaarloo ak moom waaye waaw te gàtt tànk gàtt tamit gémmeñ lañ koy waxee ah voilà waaw wàññi bëgg-bëgg yi mu ngoogu waaye nag mënut a ñàkk léeg-léeg tamit foo ñuy xaw a kii tuuti mu ngoogu bëgg faaw ñu lay wàññi ndax mooy indi jafe-jafe yëpp ci ngay wax ni thème bi bëgg-bëgg yi bari moo koy indi waaw lu ci bëri nag loolu fi nga war a yam lu ci bëri loolu la ndax damay dégg ñuy wax ne léeg-léeg nit di nga génn ak moom nga ni kii xaaram ma maraan ko ci bari nag coow lépp loolu koy indi
ndax dañuy téye koo xamante ni dañ koy maraat lekk ko ba mu sonn ñu dem sëyi te góor boo ko naxee jàpp ni rëcc nga ko yaa ngi nax sa bopp ki nga maraat ba dem sëyi chaque jour même bu amee jabar sax li nga ko defoon mi ngi ci boppam yow mi ngi lay bàyyi xel yow bàyyil na la pièce boo xamante ni mi ngi nee teg ko nag maanaam gasal na la kàmm boo xamante ni fii ak 5 ans wala 7 ans mi ngi ci boppam du tax mu fàtte du tax mu fàtte mi ngi lay xaar ba nga am benn problème bu ndaw ci sa sëy rek mu ñëw rek loolu da nga koy gis léeg-léeg di nga mbaraan kee sonn nga xamante ni soxla boo mosaana am bi ngeen di génn boo ko waxee mu defal lo day bàyyi ne ba nga nekk ca digg sëy am jafe-jafe yu mett ba nga ñëw wax ko xelam ci ba nga koy maraan rek lay dem voilà mu commencé bu ko defee nag loolu mooy indi njaaloo bi nga am jëkkër di am far am na ñoo xamante ne sax dañuy bàyyantee yow mu la koy defalee boo ko waxee soxla rek mooy la mën naa ko tegal la ay saat li nga wax kat mën naa ko waaye nañ def ni yow tu es obligé nga def ko parce que lan am nga soxla waaw ndax am nga soxla te moom it am nga fu ngeen jot a jaar waaw looloo tax du la yërëm fenn moo tax jigéen daa war a wàññi ay bëgg-bëggam sa jëkkër bu amee baax na bu amul xayrul nga muñ dafa baax ci muñ dafa baax mais am na jigéen yi mënut a muñ seen jiiri loolu la parce que nit ki moom boo muñul sa néegu sëy moom doo buy neex doo ko fekkee waaw loo fa xaarul moom du la fa fekk moom franchement du la fa fekk néegu sëy dafa mett ndax mag ñi dañ naan nit buy dugg ci sëy da nga fay fekk ñaari ndab bii bool lem la def bii boolu kaani boo njëkkee lem bi nag kaani ba ngay mujjee yow da ngay ñëw jël kaani gi bàyyi ak sa doom lem bi say doom say njaboot ndax nit ñi dofuñu léegi nit lu waay nekkee ci réew mi am na ñoo xamante ni dañ koy xam dëgg bal bi bàyyi noonu mu seet ëllëg nag boo demee ba am say njaboot muy jigéen muy góor ku bëgg a dugg ci ñoom rek bu demee laaj ci koñ dina ne bàyyi mu seet loolu lay wax ndax kii yaay ndax sër wa daa woyofoon kon loolu lan lay wax mag ñi moom bokkut ak nag mag ñoo xamante ne dañoo naafiq am na ñoo xamante ni moom boo ñëwoon ci ñoom di leen wax mag yi léegi moom bu dee da nga leen di mosal dara boo fayi ko rawatina yow ku jigéen gi bu dee yaa ngi am dara boo fayi ko di leen ñamal dara boo ñëwee laaj leen dañ naan ku baax la de moom de moom te fekk baax yàlla te fekk baax looloo fi am mais bari nañ góor yi yoo xamante ne dañ leen di maraan seen jiiri am na ñoo xam ne nag boo leen baraanee tamit du la jëkk de gis naa ku mbaraan ku góor ki nag ba foofu nag mujjee ci ku góor ki moo ko mujjee takk de moo ko mujjee takk jamono ji ba mujjee la waaw mooy sëy ñàkk pexe rek mooy ñàkk pexe waaye sëy ñàkk pexe yooyu ndax seen jiiri ndax jigéen war na mun a toog ci biir néegam rek yaakaar la ku góor ki di ko ba di ko toppatoo sëy ñàkk pexe yooyu xam nga nit léeg-léeg di ngeen dugg ci moom te jigéen xam nga jigéen ni ci bari maam du bëgg day miin rek jigéen day bëgg nag seen jiiri bàyyi leen loolu waaye man loolu duma ko bëgg duma ko nangu loolu duma ko nangu jigéen moo xarayam jigéen day bëgg jigéen dafa yor xol góor yor xol jigéen day bëgg la jigéen day miin jigéen moom même yow tey mun ngaa gis nit bëgg ko lool bu la soree rek quelque temps nga fàtte ko ak loo ko bëgg-bëgg moo tax may la jigéen day miin jigéen ku muy gis chaque jour moom la xam jigéen daal xam nga jigéen nit dina ñëw doxaan ko bëggu la sax mais xale bu góor bu ko lëjëlee 8 chaque jour mu koy woo mu koy gis chaque jour saa yu ñëw indi lekk jigéen moom lekk la bëgg moom ak ay jigéen waaye seen jigéen bàyyi bu yàq suñu der xar mooy indi chaque jour mbuus yow si di ko indi lekk chaque jour bu yàggee mu xàmmee la bi dara booy ne nii mu lay toog bu yàggee mu xàmmee la noonu lan mel ak jigéenam nag am na jigéen yoo xamante ne que loolu fekkul seen bët de am na jigéen yoo xam ne loolu fekkul seen bët kon jigéen yi nag nañ jéem a soppeeku leen yéen yi nga xamante ne yéenay def lu mel noonu ndax seen jiiri kat mu ngi ne jigéen yi kat moom comme ay xar loolu moom duñ ko nangu de comme niñ fi waxee woon nag xar moo gën a seer que nit ñun duñ ko nangu jigéen ba tey fu mu daan baax ba tey ñoo nga fa jigéen yi baax yi ba tey boole ñoo ngi fi am pagaay ñu fi am pagaay c'est-à-dire parfois tamit mooy li may faral di wax saa su nekk rek mooy ci parents yi la loolu yëpp ci day commencer ci parents yi la parce que boo yoree say njaboot nga war leen encadrer sa njiiri war leen yar ci yoon bu baax war leen yar ci li nga xamante ne mooy lu won leen ne que lii baax na lii baaxut lii dafa bon man selon yow ni ngay sëyee sa biir kër ci biir kër gi rek sa doom mu ngi lay xool rawatina ku jigéen ki rawatina say doom yu jigéen ñoo ngi lay xool di roy ci yow di xool sama yaay nu muy sëyee
waaye tamit di leen ne lii baaxul lii baax na moytu leen lii di ci baax seen jéeri loolu ci lii la commencé rek jamono jee yàqu parents yi talatum dara xale yi jigéen ñi télé yi yàq na leen internet seen jéeri yëpp ak série yi nga xamante ni yàqu rek waaye jamono ba tey fu mu newoon ba tey ma nga fa de jamono ji dafa yàqu nag jamono dañ ko mën a soppi série yi daw ci télé yi moo yàq xale jigéen yi bari rawatina parce que defe na ni luy daw rek loolu lan war a dund ñoom moo tax conséquences yi tout le temps rek parents yi ñoo koy kii baax série yi ñi ci bari loolu ñuy joué dunduñu ko ñoom dunduñu lool kër yooyu ñuy nekk sax dëkkuñu fa dañ koy luwe oto yi ni dawal sax moomuñu ko wallaay dañ koy yére yi ni sol sax ay sponsor la ay téere ñëw di waaw mais nag ñoom itamit am nañ part de responsabilité ci loolu nag mais dañ ci war loolu éducation mag ñi njëkk ña daan théâtre di yeete ak léegi bokkul moo tax léegi série yi ñuy joué nii ay naxaate la ndax ñoom li ñuy joué dunduñu ko mais nag askan wi ñoom ci loolu la ñuy xool di ko dund looloo yàq réew mi série yi bari moo yàq réew mi lu ci bari waaw ndax ñoom danoo war di yeete surtout danoo war di yeete di jouer loo xamante ni ku ko seetaan rek dina la yee surtout xale yi léegi nga xamante lu ñu gis rek ñu yaakaar ne que lii lu baax la dañuy da ngay gis nañ ko ci benn série bi joué comme genre suñu thème bii rek am jëkkër am far ñu koy joué xale yi di ko seetaan man dama daan dem ba ne sama doom yi bu leen ko seetaan bu leen seetaan lu mel ni da nga leen di dindi parce que déjà ñoom dañuy jàpp ne que lii moo nekk moom moo am te fekk ne dafa xaraam te fekk dafa xaraam yàlla bugg ko yonent bugg ko ne kon nañ jéem a soppi li nga xamante ne mooy suñu nekkin waaye tamit jigéen yi nga xamante ne yaay sëy ak sa borom kër dem nga ba amatoo cofeel ci moom na nga dem wuti solution waxtaan ak kilifa yi dugg ci mag ñi ñoom xam nga ñoo ci ëpp nag xale yu ndaw yi ñoom ay conséquences yi ñoo ci ëpp ndax dañuy dugg ci mag xool paaba waa ñeneen kii léegi mu dee seeni waajur ñoo ci dugal ne la léegi mu dee duggee bu dee alal waaw fexeel ba jur ci ay doom ñaar boo amee ñaar rek baax na te mag la muy mënal xale bokkut ak xale bi sëy ak moroom xaleem mooy li ma la doon wax rek conseil kii bi defee nag moom la muy soxla ca biir néegam paaba mënu ko koo jox seen jiiri mooy li ma la doon wax lépp ci parents yi la parce que ñoom ñooy conseil loolu si yaay yi ñoom ñooy conseil loolu seen doom yi seen jiiri dafa mel ni suñu waxtu bi xoj nañu waaw di bàyyi di la ne gaaw na te kii bi neex na torop waaw di la ne nga tàggatoo waaw ci émission bi xanaa ma tàggatoo ci tàggatoo waaw seen jili chaque jour ma jox la beneen ma tàggatoo ci émission bi rek di la ñaanal jàmm dëgg yàlla di jégalu bu baax nag sa émission bi passé danoo xawoon a jàpp nag dëgg la moo taxoon téew ji waaye buñ sañoon sa émission yi wax dëgg yàlla nga ñu tànnee ak ñun suñu xel mu gàtt nga ñëw di ñu invité ci sa émission ñu ciy jàpp wax dëgg yàlla di la ñaanal suñu borom defal la jàmm amiin amiin ba amiin lii ñu koy dégg fu ne amiin seen jéeri ba nit ñi di ci defaroo amiin ndax li ngay def nii xeeb nañ ko nii waaye mi ngi defar réew mi ndax yaa ngi conseil yaa ngi wax nit ñi waaw te ñoom ñi di tege ci yoon ci teg si yoon macha allah di la ñaanal suñu borom defal la jàmm gën laa jibooleeg sa borom kër amiin waaye amiin yaa rabin di ñaan ñi nga xamante ni ñooy borom kër gi di la ñaanal ñoom it suñu borom defal leen jàmm amiin jërëjëf amiin jërëjëf seen jiiri di la ne jërëjëf comme ni ma la koy waxee saa su nekk rek yow maa la tànnal sama bopp dëgg fa yàlla maa la xool ba nga doy ma tànn la nit ku nekk ak ki la doy rek doy nga ma ci fépp nag looloo tax ma tànn la te rëccuwuma ci benn yoon parce que saa yi ma jàkkaarloo ak yow rek émission bi day neex lool ba ñu may seetaan wallaahi Mama Sarr à chaque fois day naan nday sama moritu boobu ngay jàkkaarloo saa su nekk nekkoon ni que sopp naa ko torop macha allah ndax saa yi bu ñuy waxtaanee rek solution rek saa yi ma déggee ngeen waxtaan rek solution kese la ciy andi waa kon téléspectateur Oxy 7 TV lii lañ leen andi woon comme thème du jour waaye duma fàtte moo ko di ñaanal sama yaay di ko ne yaay booy dundal lool baaji ba seen yal na sa jàmm yàgg nga dund ba ñu lay baataree biee Makka nga dem ziyaare ji Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam di nuyu ñëpp ñi nga xamante ne ñoo ñuy seetaan waaye tamit duma fàtte mukk sama rakk yi jigéen yi ak sama mag yi rawatina madame Diémé Khady Diatta Fatou Badji yéen mi nga xamante ne à chaque fois ne que nee nañ ma ndey den ñu jàllale waaw Khady Ba kooku sama jaba ju baax la aw buru këram la di leen ziare di leen ne nii lii lañ leen andi woon comme thème du jour di leen ne à très bientôt incha allah.
Porokhane Couture kër jeeg yi ak gentleman yi ku bëgg lu baax demal fi nga xam ne mooy Porokhane Couture ay yére ay dàll ay accessoires yu am classe waaye yemul foofu rek madame Ndiaye nee na xale bu jigéen bu bëgg xeeñ lu neex bëgg def fraîche def jongoma demal ci cosmétique bi mu jaay la ay parfum de haute gamme sa gamme yi nag benn la fi. Porokhane Couture c'est madame Diagne moo ngi nekk Pikine Icotaf ci tali karo bi woote leen gaaw ci numéro yi 77 712 08 08 77 404 51 38 wala ci 77 570 87 86 Porokhane Couture daal moo mëne.